5M TV Sénégal. mbokk yi suivre 5M TV Sénégal dal leen ak jàmm. Mody Gueye nekk koo xam ne ñëpp ràññee nañ ko lool mu nekk koo xam ne nag dafay génn ay kàddu yoo xam ne yu ñaaw la rek nekk yoo xam ne kenn mënu ko jàppee leen lu dul ak réewande wala sax ak ñàkk a xam mais am na loo xam ne nag nekkul ñàkk a xam ak réewande la. moom mi nag di Mody Gueye yëkkati ay kàddu rek di wax ne gëmul yonent bi yàlla la gëm. loolu nag nekk loo xam ne lu ma jaaxal la parce que nag yàlla moo ne topp leen yonent bi yàlla moo yónni yonent bi pour ñu topp ko pour ñu roy ko. loolu nag bu fekkee yow defoo ko ne gëmoo yonent bi yow yàlla nga gëm kon nag gëmatoo yàlla parce que yàlla moo toppaloo yonent bi nañu teewlu kaddu yi ki nga xam ne moo di Mody Gueye del si waat kaddu yi mu wax. yow Mody Gueye yow nga ne gëmoo yonent bi yow. ni la nangu naa ni moo ma gën sama ndey gën sama baay suñ ma sàkkee moom moo tax mais gëwuma ko moom. gëmoo rasulillah. man yàlla laa gëm yàlla kese man du ma ñaan rasulillah. du ma ñaan rasulillah su may ñaan yàlla laay ñaan du ma ñaan rasulillah yonent bi kan la gëm. suñ borom tabaraka wa taala. waa léegi man ma gëm ko moom. voilà mbokk yi ñoo déggandoo kàddu yi Mody Gueye yi mu nekk loo xam ne nag lu ñaaw la mu nekk loo xam ne kenn mënu ko jàppee leen lu dul ak réewande parce que nag yàlla moo ñu toppaloo yonent bi toppaloo ñu kenn ku dul yonent bi yàlla moo yónni yonent bi pour ñu topp ko yow nga ne gëmoo yonent bi kon gëmoo yàlla parce que nag yàlla kenn lañu toppaloo mu yonent bi. bu fekkee yow gëmoo yonent bi daal gëmoo yàlla moo ñu toppaloo yonent bi yow nga gëmoo yonent bi yàlla nga gëm ñëpp xam na ne yàlla lañ gëm mais nag yàlla moo ñooy royloo ki nga xam ne moo di yonent bi fi ngay waxee nag bu fekkee foofu ab dégg-dégg nga ko jàppee nag loolu nekkul ab dégg-dégg bu kenn mën a dégg parce que nag maanaam yonent bi nag yàlla moom moo ko yónni te faaw nga gëm yonent bi li yàlla wàcc ci moom mën a gëm yàlla kon nag yow mii di Mody Gueye sa ngëm yàlla des na voilà kon mbokk yi jox leen dig daje beneen incha allah ci 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci ànd beeg 5M TV Sénégal ngeen wéy di abonné di partager vidéo yi jaa ngeen jëf ci topp gi ak safoo gi ak ndamoo gi jaa ngeen jëf. 5M TV Sénégal.